ci mbedd mi di wax ak njabarkat yi di wax ak këramkat yi loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk ma ne njabarkat bu wóolu sa bopp ñëwal fii nga jël micro bi pour layal caaxaan yi doo ko gis suñu waxee ñu naan doomu aadama ñu naan sénégalais dañoo muus non sénégalais muusuñu muus nañu ci benn bor waaye seen diggante seen borom muusuñu xam nga ne laa ko xamee da ngay gis boo demee côté Iba Mar jàpp côté Médina léegi sax dégg naa maire bi jëlee na leen foofu mais corroboré yi ñoom Maliens yi dañu jógee fële Mali indi seen ay boppu golo te fii Sénégal am na boppu golo indi la gennu muus fii am na gennu muus indi la deru mbëtt fii am na deru mbëtt indi la pou bukki fii am na ko yaa ngi dégg sawu gaynde boo demee Yaraax gaynde gii yaa ngi dégg ñu jaay la sawu gaynde léegi loolu yëpp ñu dajale ko yaa ngi dégg indi ñu ko nga gis gars yi seen kat-kat yu rafet yaa ngi dégg ñëw naa ko amuloo genn muus ca pourtant sa kër yaa ngi ko bàyyi muus yaa ngi dégg amoo bopp golo gisoo bopp golo gi yaa ngi dégg su ko defee ñoom ñu dina ko jaay nii gars yi di ko jënd ñu ne ñun dañoo yeewu ah déedéet mais doo gis mukk bépp sénégalais bu jóge woon fii jël mbalit mi yóbbu ko Mali di ko jaay ni nga ko yóbboo woon na nga koy delloo si kenn du ko jënd kenn du ko jënd kenn du ko jënd te doo gis sénégalais bu ko def te ñun dañuy jóge fële indi ñu mbalit mi ñu koy jënd nañu bàyyi xel bu baax ci ne gàllaaj yaa ngi dégg lii gàllaaj mooy nga xam yàlla nee na man ku jige la képp ku ma woo dinaa la uyu waaye na fekk mën nga jël uyu sama wootee ànd ak gëm ko ma dimbali la jëlal ma lii nga defee ma ko ci kaw dégg nga képp yàlla nee na man ku jige la soo ma wooyee rek naa la uyu na fekk mën nga jël uyu sama wootee ànd ak gëm ko ma daal lay dimbali loolu moom lu baax la maanaam lu wéree yi noonu yàlla subhanahu wa taala moo la gën a jige sa bopp kenn ku nekk ci ñun ci sa xol la yàlla di contrôler yàlla subhanahu wa taala bu doon fàtte kon mag ñu jëkk ñe am na màgget bu nekk ci ruq ba léegi di deewagul kon am na liir boo xam ne ba tey màggagul waaye kenn ku ne dëgg a jot sa ravitaillement bu baax a baax loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk Sénégal nag dañuy wax ne benn bopp la Sénégal du benn bopp fukki bopp la ak ñaar am na bopp boo xam ne ku la ko joxoon tey da ngay bañ dafa am bopp muslim am bopp muslimu musrik am bopp musrik am bopp nit ku réer am na bopp yéefar am na bopp nafeq am na bopp rambaaj am na bopp saatina ins am na bopp awliya seytaan am na bopp gumba taxlu am na bopp dof am na bopp ku réer ci biir diineem kon nag bu bopp yi tegewoon ñu jox la bopp dof da ngay bañ boo nekkee jullit jox la bopp yéefar da ngay bañ kon affaire bi fukki bopp la ak ñaar benn moo ci baax mooy bopp muslim kese muslim nag moom day kennal yàlla day sellal day laat day setal ak doxalin bu dagan tàggatle ko ak musrik yi nga xam ne ñoom du ñu kennal yàlla te ku dul kennal yàlla doo mën a sellal te ku dul sellal li ëpp doo laab parce que saafara yi ngay diwoo dafa am sobe lañ ci bàyyi xel bu baax parce que xaatim yi nga gis ni am na ci yoo xam ne gars yi sobe lañ koy bindee waaw loolu mooy am na yoo xam ne deretu nit lay laaj am na yoo xam ne deretu mala lañ koy bindee amul benn njëriñ gëm leen yàlla te wóolu ko yàlla rek moo leen mën a sobe yàlla moo leen mën a dimbali bu leen yàqati seen xaalis ci affaire njabarkat yi ngeen a gis nii njabarkat yi dañu lëmbe réew mi njabarkat yi fi mu nekk dañuy gën a bëri rek parce que li ko waral mooy mbir mi dafa am xaalis waaye xoolal rek day nga waaju am fit toog ci télévision bi defar ay jaaroom yaa ngi dégg di jaay benn jaaroo boo ñëwee mun la bii 100000 bii 200000 bii 300000 bii moo gën a gaaw bii bee moo gën a gaaw bii boo yoree bii taf-taf nga am ci seytaan lay booleel gars yi di ko jënd dañ koy jënd de jënd ko takk sa loxo boo demee di góorgóorlu am dara nga yaakaar ne jaaro bu moo la ko may loolu xëram la nañ ci bàyyi xel bu baax gars yi dañ leen nax rek gëm leen yàlla te wóoru ko ngeen dimbali ko seen borom yàlla moo leen mën a yoral boppam naka ngay def boo yeewoo santal sa borom booy wàcc lal bi nga ne auzu billahi mina shaytan rajim nga jàng Faatiha benn ayatu kursi yu benn Falaq ak Naas bu ci nekk benn nga doyloo ko yàlla teel la boppam ci lu yomb moytu leen jabarkat yi ak xërëmkat yi xam yi ngeen gis nii na ngeen ci génn ba set ci xërëm la maanaam ay jinne doo nga ci nekk nag te jinne yi ci nekk ñoom duñu ay jullit dañ fay nopp nit ñi léegi ngeen di fa jaamu xërëm boo defaree si caagri ba mu neex nga ñëw sotti ko fa melentaan yi ñëw di ko jël si ndax yi ñëw aussi di xewlu si foofu bu yàggee jàng na ñëw loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk galaaj nag lu am la kenn du ne amul waaye mbirum jinne la day war loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk ndax da ngay takk sa galaaj dañ la waxoon da nga koy gis loolu la incha allah mi ngi mel ni nga tul yaa ngi dégg waa ji jox la nga defar buñ la jamee léegi du dugg waaye nag am na foo xam ne boo fa taxee boo jamee day dugg ndax jinne yi dañoo ëppante doole kon li wóor mooy nga gëm yàlla galaaj lu am la ñun xam nañ ko bu baax a baax mais mbirum seytaane la rek parce que galaaj boo gis fii jinne moo ko doon contrôlé waaw léegi jinne ji dem na léegi ana mbalit maa ngi nii taxaw loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk ñii di liggéey lii nag
yaa ngi dégg nga xam ne léegi ni ñu bëree mooy pétawkat yi nga gis ne kenn dàqu leen fenn laa lay wax ñii ku ci perte rek jeeg bu lamb perte rek yaa ngi dégg uti say pétaw ut sa layu rek yaa ngi dégg su nga defee jànk ci ndaw ji di ñëw yaa ngi dégg waxambaane yi nga xam ne wokk bopp rek lañ mën commencé nga yëngal di fenn rek munul garab loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk waaw wax leen dëgg loolu mooy li ci nekk gis nga ko bu baax fi mu nekk ni tey jii bu la seytaane womatee ba nga ñëw waa ji day xam ne yow seytaane la indi su ko defee muy wax rek ngay dem loolu la incha allah gëm leen yàlla te wóolu ko sukkandiku seen diggante ak seen borom te xam ne yàlla moo leen mën a dimbali tey moo leen mën a dimbali ëllëg yàlla moo ñu mën a yoral boppam ngeen génn ci xàmb yi génn ci galaaj yi nga ne ba léegi nan laay def man la lii may ñaan di ko bamtuwaat na la tey boo yeewoo rek képp koo xam ni takkuloo naanuloo diwuloo raayuloo gëm yàlla kese ndax ngëm ñaari façon la dafa am koo xam ni dafa gëm yàlla te wóoluwu ko am koo xam ni dafa gëm yàlla ba pare wóolu ko ki gëm yàlla te wóolu ko nag boo yeewoo waxal alhamdulilahi rabbil alamin nga ne ma léegi cant googu ndax lu ñu xalaat la ma ne da ngay fàtte fi nga yeewoo am na sa morom mu dee fi nga yeewoo am na sa morom mu yeewwaale feebar kon nag boo yeewoo ci jàmm waxal alhamdulilahi rabbil alamin booy wàcc lal bi yaa ngi dem bëccëg boo xam ne kumpa la am na ku ci war a dee xamoo ndax yow ci nga bokk am na ku war a feebar xamoo ndax yow ci nga bokk am na ku war a dem kaso xamoo ndax yow ci nga bokk am na ku war a génn dëkk bu tey tukki xamoo ndax yow ci nga bokk kon noo war a wax auzu billahi mina sheytaan rajim yàlla notal ma seytaane ndax seytaane ñaar la dafa am bu nit am bu jinne booy wàcc lal bi nga jàng faatiye faatiyetul kitaab boo jàngee faatiye ba pare nga jàng ayatul kursi jàng falax ak naasi julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla ñu ko sant allahumma salli ala sayyidina Muhammad loolu moom day taaral mbir mi day dindi rëy julli ci Muhammad day dindi rëy ndax da nga reconnaître ni yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam reconnaître nga ni moom yonent la te mooy sa yonent loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk moom moo nekkoon haut-parleur bi nga xam ne yàlla moo Seydina Jibril moo nekkoon micro bi yàlla moo ci doon wax Muhammad haut-parleur la du yokk du wàññi loolu mooy li ci nekk alxuraan la ñu wàcceel foofu la yàlla waxoon nañ ci tënku alxuraan jooju maa faragna fi kitaab min shay bàyyi ma dara ci téeram ci ni ñu ko war a jàmmoo gëm leen yàlla te wóolu ko ngeen génn ci bagage bi ngeen a gis nii bàyyi li ngay def xam naa ne nag ñëwoon waxtaanoon nañu ci timis dafa am ñoo xam dañoo xaw a yéex a ñëw waaye bagage a ngi ni boo xam ne bu leen ci kenn naxati te boo gisee ñu weer ko nii li mu ñàkk njëriñ moo tax ñu weer ko nii amul benn njëriñ bu dul yàq sa diine rek loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk gis nga yàlla boo ko waxee dëgg rek yàlla defaral la boppam maanaam boo ko ne yow rek la ñuy jaamu yow rek la ñuy sàkku ndimbal ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yow rek la ñuy sàkku ndimbal te mu nekk dëgg teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim ihdina siraatal mustaqim yow yàlla dina la jubbanti yow ak képp ku mel ne yow nañ ci bàyyi xel bu baax loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk gëm leen yàlla te wóolu ko waaye wax sa borom iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ba pare rek yore say xamb yaa ngi dégg yore say gàllaat wax jooju du nekk wax ju wér kon mbokk yi xam naa ne jotaay bi ñoo ngi koy yëkkati ndax daf tam ñoo xam dañ ñibbi fu xaw a sori te dafa mel ni xale yi war a toog xool affaire bi nii ay xale yu ndaw lañu te xam naa dinañ leen xaar reer te boo continuer di waxtaan moom am na ci ñoo xam ne tam ñu dem fekk li reer ci ñun kon dañ bàyyi xel bu baax ci pépinière bi ngeen di gis nii ñooy yaakaar yi ëllëg soo gisee ñu sawar ci waxtaan ci mbir mi parce que xale yi rek ñoo lay déglu ndax mag yi seen ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy jabarkat yi ñoo yore xërëm bi loolu lañu sàlla mais nag dañ ciy yee xale yi su mag yi jeexee rek xale yi remplacé leen affaire bi jeex waaw di nga gis njabarkat bu jógee fële ci àll ba gàddu saagam ñëw yaa ngi dégg ñu daan ne la hey góor gi dee na ñun ñoo fi nekk te gëmuñu lii dañuy wéetal yàlla ni dañuy gëm yàlla loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk ñaan yi laay joxe waat na ngeen ci tënk bu baax tekki gàlla ji sàddi fële yàlla mooy xeebul yéemul saa boo yeewoo de alhamdulilahi rabbil alamin booy wàcc lal bi nga ne auzu billahi mina sheytan rajim nga jàng faatiya benn boo mokkale ayatul kursi nga jàng ko wala nga jàng falaki ak naas loolu rek doy na sëkk boo ko doyloo yàlla aaral la boppam ci loolu léegi ki gëm yàlla wóolu ko maa ngi lay jox garab bu wér sa biir même bu dee métti utal ndox rek wala mbuusu ndox fukki dërëm yi téye ko rek nga am ci yaqin nga ne auzu billahi mina sheytan rajim nga jàng faatiya falaki naas bismillah rek nga bënn ko naan doyloo ko yàlla faj na la parce que yàlla subhanahu wa taala dafa am ñetti bunt mooy mokkal alquran ci dégguloo ko jabarkat ngay nekk comme lii waaw loolu la incha allah léegi nag moom keneen koo xam dafa dégg alquran mooy nga jàng aaya bi firi ko yem ci kooku dégg na alquran bu desee nag xam borom bi tabaraka wa taala xam yàlla kaanu ji maanaam bunt bi mooy mi ngi tàmbalee ci tëlewul dara boo xasee xam ne yàlla tëlewul dara nag di nga mën a faj sa bopp loolu la incha allah ku ci am aajo jàppal ba set nga julli ñaar rakka benn bu ne nga def fatiha ak wallahu ahad dégg nga léegi nag boo paree boo sëlmalee ci ñaar rakka yooyu nga sujjoot
boo si jootee baada a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim nga jàng Faatiha jàng benn xul wallaahu ahad ñaan yàlla sa aajo suñu borom maa ngi leen ñaan sa kattan ak sa yërmande lépp lu yomb yaa ko yombal lu jafe yaa ko jafel nga tudd sa aajo ñoo ngi lay jégalu ànd ak la sant loolu yëpp sa diggante ak sa borom la. kon mbokk yi taxawaay tey bi moo nekkoon daara kennal yàlla moom moo ñëwoon fii tey doon leen waxtaanal yàlla mun naa dogal ëllëg dama xamul fi ñuy programmé golf